Salam salam sama gars yi ma ñëwaati benen vidéo di leen wax rek né sa way ji ngeen ni gis ni ñukay wax ñaaxarañ lo ma ngay gis nak ci vidéo yu bari gars yi ñu may wax na ma lan nga ci xalaat ma leen man xalaatuma ci dara seulement que dafa nek ni ko xamanteni ni non la tuddé bopam influenceur des grands événements man kay damay ñaan yalla rek bu ko protocole bi may place xamuy wax ak président wala di nuyonté ak président donc président de tous les sénégalais la mais amna ño xamanteni ni manam liñ nan ay wéñ lañ fu soukër am ñu dem takfa té mom moko dal mais nak buñu faté kan moy ñaan xarañ buñ ko faté parce que moy nit ko xamanteni ni mo fi génné won ay awram dañ ko koy fatali dëgg la du lu yomb mais mom mo fi génné won ay awram ñakal bopam fayda ba sénégal ñepp xam ko tay ji dañ leen di wax na leen bo leen xolé ci seen biir seen quartier am na ño xamanteni ni buñu xëssé ba wéru ñaka jom gi ñi ñaka jom yow do ko sax comprendre mais c'est une façon en fait de masquer les choses mais ña xarañ mi fu mu mën taxaw tay ji ni demb lañ koy xol duñ ko xolé tay motax nit da ngay def lu bax nek nit gor té ko gor nak mo yombul and ak nit mu daanu nga teud ak mom and ak mom teud lolou yombul parce que il faut savoir que y a des personnes yo xamanteni ni ñom nay neex rek té ki ni ñi wax naan kuy wodo lamine bo noppé raflé ni ismaël lo doon wax mom moko dal il a besoin de faire du buzz comme mon buzz s'il est dundou donc dañ ko accepter rek dañ ko accepter c'est un sénégalais comme nous mënañu ko bañ mais liñuy wax rek mom moy protocole bi buñ ko djégué bu mu djégué président comme ñeneen ñi parce que amna ño xamanteni ni dañuy gakkal deru président di wala di gakkal deru nguur gi té duñ ci dara ñun ñoy am maturité xamné ki da fay def ligéyam manam comme nous tuddé bopam mom moy passal bopam moy defal lepp bopam donc on a pas en s'en faire mu ngi melni yaw mu ngi melni man mu ngi melni keneen donc chaque sénégalais est libre de prendre sa caméra et d'aller filmer le président de la république mais dañuy wax encore une fois rek protocole bi niñ koy jema xol mu bañ ñoo djégé ki bu mu laal bu mu djégé parce que ki microbe la daf ñuy wala ay yo xamanteni ñun duñ ko comprendre tu vois parce que ki ni ku ay bagage am tassi aduna nga dof nek ko xam do xalat li ngay gis moy sa banexu bakken ak khalis méfions nous de ces personnes parce que ñi duñ ay nit ñu bax ñay gor Macky Sall ngeen andalon ba mu daanu mëno ngeen and ak mom teud ci souf